salaamaaleykum gars yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen bëgge ba am ngeen jàmm ak tawfeex dellusiwaat nañ ak yéen ci téere bi di vol de nuit ñu fas yéene tekkeendoo ak yéen ensemble incha allah ni ki ñu ko waxee woon ci introduction bi bu ko defee jotoon nañoo wax ki nga xam ne moo bind téere bi ak yenn information ci moom ci téere bi itam jotoon nañ ci wax ñi nga xam ne ñooy personnage principal yi ak aussi yenn ci thème yi nga xam ne moo fi nekk dëgg-dëgg idée bi aussi ñëwoon nañ ci bu ko defee dañuy ñëw ci kubbiteg téere bi maanaam préface bi bismillah. Préface. Il s'agissait pour les compagnies de navigation aérienne de lutter de vitesse avec les autres moyens de transport. mu ne doonoon na wala boog nekkoon na ngir entreprise yi nga xam ne dañuy tukki ci jaww ji di xeex cib gaawaay maanaam njëkkante ak yeneen xeeti demukaay yi. C'est ce qu'expliquera dans ce livre loolu lay expliquer ci biir téere bi Rivière moom mooy expliquer admirable figure de chef nga xam ne moom njiit lu mat njiit la moom Rivière daf ne c'est pour nous une question de vie ou de mort nekk na ngir ñun mbirum dund wala dee maanaam suñu bakkan lañ ci teg puisque nous perdons chaque nuit ginnaaw dañuy ñàkk guddi gu jot l'avance gagnée pendant le jour li ñu jotoon a gagné li ñu jotoon a jiitoo ci bis bi sur les chemins de fer et les navires ci yoonu saxaar gi ak bateau yi. ci introduction bi waxoon nañ ne mbir mi ay entreprise lañ yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum yóbbu ay courrier ñenn ñi dañuy utiliser ay saxaar ñenn ñi di utiliser ay bateau ñii nag ñoom Rivière avion lañ doon utiliser malgré avion moo gënoon a gaaw waaye dawal ko bëccëg sax amoon na ay risque ba tax na guddi gi daawuñ ko daw alors que ñee ñoom dañ daan daw guddi gi moo tax nag Rivière daan ne mbir mi daal léegi moom suñu bakkan lañ ci teg ginnaaw ñee nga xam ne ñoom ñooy utiliser saxaar yi ak bateau yi yu ni mel lépp lu ñu leen jiitoo ci bëccëg gi rek su guddi gi dañ koy ñàkkat. Ce service nocturne mu ne liggéeyub guddi bi fort critiqué d'abord nga xam ne dañ ko sikkal njëkk admis désormais te nangu ko léegi est devenu pratique après le risque des premières expériences te mu mujj di dox ginnaaw risque bi expérience yi njëkkoon liggéeyub guddi boobu nag mu ne était encore nekkoon na ba tey di doon au moment de ce récit ci jamonoy téere bi jamono histoire bi fort hasardeux wóoradi hasardeux mooy risqué mooy aussi dangereux mu ne maanaam liggéey bi dawal ay avion ci guddi gi daal si ñu ko mën a waxee nga xam ne bu njëkk dañ ko sikkaloon te mujj ko nangu léegi mu ne mujj na di dox ginnaaw risque bi nga xam ne jëloon nañ ko ci expérience yu njëkkee jamono bi téere bii di am nag loolu nekkoon na ba tey di doon loo xam ne lu dangereux à l'impalpable péril des routes aériennes ci danger bés du téye ci yoonu jaww ji semé de surprise fees dell ak mbetteel s'ajoute donc ici le perfide mystère de la nuit fii lay dooli kookoon danger bi guddi gi làmbool maanaam infidélité bi ci guddi gi si grand que demeure encore les risques maanaam risques yi rëy na lool ba mu ngi des di wéy ba tey ji buñ ne ba tey nag du nii waaye ci jamono bi ñu bind téere bi waaw mu ne risques yi dafa rëy lool ba mu ngi wéy ba tey ji je me hâte de dire qu'ils vont diminuant de jour en jour damay daal di wax ne rek dañuy wéy di wàññeeku bis bu ne maanaam risques yi di wàññeeku saa su ne dañuy xëy di gën a wàññeeku chaque nouveau voyage tukki bu bees bu ne facilitant et assurant un peu mieux le suivant maanaam tukki bu bees bu ñëw mooy yombal day gën a yombal di gën a assurer tukki bay ñëwaat mais il y a pour l'aviation comme pour l'exploration des terres inconnues une première période héroïque mu ne waaye am na jamonoy njàmbaar gu njëkk ci tukki ci jaww ji ni ki mu amee ci explorer ay suuf yu kenn xamewul explorer mooy rechercher parcourir wala yu ni mel et vol de nuit qui nous peint la tragique aventure d'un de ces pionniers de l'air mu ne vol de nuit nag bi nga xam ne daf ñuy rëddal yoon bu metti ci kenn ci ñi njëkk a tukki ci jaww ji prend tout naturellement un ton d'épopée maanaam dafay jël ci yomb benn jëmmu histoire ton bu fekkoon dafa isolé fait du doon ton adjectif possessif mais day doon la hauteur de la voix maanaam noo lay doon comme la tonalité épopée mooy histoire événement wala boog aventure si vous voulez pionnier mooy innovateur initiateur mu ne vol de nuit benn xeetu histoire boo xam ne daf ñu nettali jaar-jaar yu métti ci kenn ci ñi njëkk a tukki ci jaww ji pionnier de l'air j'aime le premier livre de Saint-Exupéry mu ne bëgg naa téereb Saint-Exupéry ba njëkkoon mais celui-ci bien davantage waaye bii moom laa gën a bëgg dans Courrier Sud ci biir Courrier Sud aussi ab roman la boo xam ne Antoine de Saint-Exupéry moo ko bindoon mu ne ci biir Courrier Sud au souvenir de l'aviateur ci fàttali koy dawalkat bi noté avec une précision saisissante
liñ ci jàpp loolu leer nañ wees mën a téye moo di ne se mêlait une intrigue sentimentale maanaam amoon na daal benn mbirum yëg-yëg benn alliance qui rapprochait de nous le héros nga xam ne moo ñu doon jegele jàmbaar ji si susceptible de tendresse mën a am yëg-yëg lool maanaam affection que nous le sentions humaine ba ñu mën a yëg ne sax doomu aadama la vulnérable kuy yëg vulnérable mooy ko am point faible mooy fragile aussi di sensible. Le héros de Vol de nuit jàmbaari Vol de nuit ji nag non déshumanisé certes du caagi ni sax te du doomu aadama s'élève à une vertu surhumaine dafay jote ci valeur bu jéggi dayab doomu aadama. Je crois que ce qui me plaît surtout dans ce récit frémissant gëm naa ne li ma gën a neex rawatina ci téere bii nga xam ne day yëngal c'est sa noblesse mooy ak ràññikoom. Frémissant mu ngi jógee ci verbe frémir di tekki prêt à s'émouvoir maanaam téere bi récit bi daf lay yëgloo. Noblesse mooy générosité mooy aussi distinction. Les faiblesses mooy faiblesse yi. Les abandons yi maanaam xàdd yi. Les déchéances de l'homme njuumte doomu aadama yi. Nous les connaissons de reste xam nañu leen bu baax xam nañu leen ba mu doy sëkk. Et la littérature de nos jours n'est que trop habile à les dénoncer. Te mbindum léegi si mënul lu dul rek di leen feeñal di leen dénoncer. Abi boo xoolee nuru naag abi bi yëre ay ak col waaye boo xoolee ba ñaari L lay doon si je ne me trompe pas fii benn L lay doon day tekki capable en quelque sorte. Mais c'est surpassement de soi waaye weesu sa bopp googu maanaam def lu dépasser say limites. Qu'obtient la volonté nga xam ne bëgg-bëgg bu ànd ak effort moo koy maye. C'est là ce que nous avons surtout besoin qu'on nous montre. Loolu mooy rawatina li nga xam ne moom lañ bëgg ñu koy won. Plus étonnante encore que la figure de l'aviateur gën a tee doy waar jëmmi dawalkat bi m'apparaît celle de Rivière dafa may noo jëmmi Rivière son chef nga xam ne mooy njiitam. Celui-ci n'agit pas lui-même kii moom du taxaweel boppam maanaam du jëfal boppam. Il fait agir day jëfloo. Insuffle à ses pilotes sa vertu dafay sol valeur am ci ay pilotam. Exige de le maximum di xaar ci ñoom lu gën a kawe. Elle est contrainte à la prouesse di leen buux itam ci ak njàmbaar. Contraint mu ngi jógee ci verbe contraindre di tekki pousser presser forcer ak yeneen. Prouesse mooy exploit di tekki un acte remarquable un acte de courage un acte d'héroïsme comme vous voulez. Son implacable décision ne tolère pas la faiblesse. Décision bu soxor bi nga xam ne mënee su cee mucc du muñale faiblesse. Et par lui te ci moom la moindre défaillance est punie. Njuumte li gën a ndaw des koy pine. Moom dafa jàpp ne njuumte lu mu tuut mën na yàq lu bari moo tax du ko muñale du ko tolérer. Sa sévérité peut au premier abord paraître inhumaine. Maanaam ak méttiwaayam moom Rivière ci gis-gis bu njëkk mën na mel ne lu nitewul excessif parce que dafay tax day diis. Mais c'est aux imperfections qu'elle s'applique waaye méttiwaayam boobu ci imperfection yi rek maanaam ci njuumte yi défaillance yi rek ci lay feeñee ok ci lay appliqué wu. Nos points à l'homme même que Rivière prétend forger du jëmmi doomu aadama ci boppam la Rivière di jéem a togg di jéem a former. On sent à travers cette peinture dañuy yëg ci biir téere bi toute l'admiration de l'auteur gis-gis wala boog xalaat bu kawe bu bindkat bi. Je lui sais gré particulièrement d'éclairer cette vérité paradoxale. Dama koy sant rawatina ci leeral gi mu leeral dëgg ji nga xam ne ju wuute la ak li ñu jàpp. Pour moi d'une importance psychologique considérable. Nga xam ne ngir man njariñ lu ama am solo la lu xel mën a nangu. Que le bonheur de l'homme n'est pas dans la liberté mais dans l'acceptation d'un devoir. Foofu kàddu gi daanoo mu ne bànneexub doomu aadama nekkul ci moom boppam waaye mooy nekk ci nangub wartif nangu li mu war a def. Savoir gré mooy être reconnaissant maanaam remercier particulièrement mooy surtout spécialement paradoxal mooy contradictoire. Chacun des personnages de ce livre est ardemment totalement dévoué à ce qu'il doit faire. mais kenn ku ci nekk ci jëmm yi ci téere bi dafa sóobu dem ba jeex tàkk ci li mu war a def. À cette tâche périlleuse tâche mooy travail ci liggéey bi nga xam ne dafa làmboog ay risques dans le seul accomplissement de laquelle il trouvera le repos du bonheur nga xam ne ci accomplir ko ci defee ko niñ ko war a defee rek ci la ñuy amee dalu bànneex.
et l'on entrevoit bien que Rivière n'est nullement insensible te dañuy gis bu baax a baax ne Rivière waaju sax ñàkk yëg-yëg nullement mooy pas du tout. Rivière n'est pas du tout insensible. Rien de plus émouvant que le récit de la visite qu'il reçoit de la femme des disparus. Dara gënu tooy xol bataaxal bi nga xam ne dikkal na ko te mu jotee ko ci jabari ki fi bawoo xamaguñu ko mais pour l'instant mën nañ jàpp ne c'est Fabien. Et qu'il ne lui faut pas moins de courage pour donner ses ordres qu'à ses pilotes pour les exécuter. maanaam taxu ko yittewoo lenn lu yées courage am ngir joxe ndigal yi mu war a joxe pilote yi tamit taxu leen a yittewoo lenn lu yées seen courage ngir jëfe ndigal yooyu. maanaam ginnaaw bi nga xamee ne Fabien dee na teewul moom Rivière ci boppam muy joxe ndigal yu mu war a joxe teewul tamit pilote yi di jëfe ndigal loolu maanaam yàqul dara ci seen liggéey. Pour se faire aimer ngir ñu bëgg la wala boog soo bëggee ñu bëgg la dira-t-il loolu la wax il suffit de plaindre doy na sëkk ci nga yërëmi wala boog da ngay yërëmi. Je ne plains guère duma yërëm mukk ou je le cache wala boog dama koy nëbb. Je suis surpris parfois de mon pouvoir léeg-léeg sama mën-mën sama kàttan daf may bett. Et encore te ba tey aimez ceux que vous commandez mais sans leur dire mu ne bëgg ñi nga jiite waaye bu leen ko di wax. C'est aussi que le sentiment du devoir domine Rivière. yëg-yëgub warteef dafa not Rivière. L'obscur sentiment d'un devoir plus grand que celui d'aimer. maanaam li làqu ci yëg-yëgub warteef moo gën a màgg foofu li làqu ci yëg-yëgub bëgg. Que l'homme ne trouve point sa fin en lui-même. nga xam ne doomu aadama gisatul ak mujjam ci jëmmi boppam mais se subordonne. waaye day dunguru et sacrifie à je ne sais quoi di sacrifié wu ci lu ma xamul lu mu qui le domine et vit de lui nga xam ne daf koy not di dund ci moom. Et j'aime à retrouver ici cet obscur sentiment te damay bëgg gisaat fii obscur sentiment boobu qui faisait dire paradoxalement à mon Prométhée nga xam ne daf doon waxloo daf doon génne sama ngëm-ngëm d'une manière contradictoire paradoxalement. Prométhée mooy la foi en l'homme foi avec F-O-I tout court. Je n'aime pas l'homme bëgguma doomu aadama j'aime ce qui le dévore li koy tënk laa bëgg li koy occuper. C'est la source de tout héroïsme ci la gépp njàmbaar di soqi ko di soso. Nous agissons dañuy taxawee penser Rivière loolu la Rivière doon xalaat comme si quelque chose dépassait en valeur la vie humaine ba mu mel ne dafa am mbir mu doon dépasser dundub doomu aadama ci lu sore sori mais quoi waaye loolu lan la. Et encore te ba tey il existe peut-être quelque chose d'autre à sauver xëy na am na leneen lees war a sauver et de plus durable loo xam ne mooy gën a yàgg mooy gën a durer. Peut-être est-ce à sauver cette part de l'homme que Rivière travaille xëy na ndax du sauver wàllu doomu aadama googu moo tax Rivière di liggéey n'en doutons pas buñ ci sikki sàkk. En un temps où la notion de l'héroïsme tend à déserter l'armée ci benn jamono bu mbirum njàmbaar wommatu ci won ginnaaw armée bi puisque les vertus viriles risquent de demeurer sans emploi ginnaaw mbirum góor maanaam le courage mën na des di wéy ci lu dul emploi sans activité. Dans les guerres de demain ci xare ëllëg yi dont les chimistes nous invitent à pressentir la future horreur nga xam ne ñi yëngu ci wàllum chimiste yi dañu ci bàyyiloo xel horreur bay ami horreur mooy atrocité dit aussi abomination. N'est-ce pas dans l'aviation que nous voyons se déployer le plus admirablement et le plus utilement le courage ndax du ci tukki ci jaww ji ci la ñuy gisee courage muy fës maanaam ci tukki ci jaww ji ci la courage di feeñee ci na mu gën a baaxee ak na mu gën a amee njariñ maanaam toog nii rek ne je suis courageux wala boog ñu wax la ko yomb na mais boo demee ba ci jaww ji par exemple ne ci avion fa nga jógee woon mënoo faa delluwaat fa nga jëm xamoo ba xam da nga fa àgg tempête yi wër la képp rajo yi nga xam ne ci ngay jokkoo ngir ñu mën la teg ci axe orage yi tax na melax yi mënatoo jokkoo ak ñoom foofu nag dëgg-dëgg fa la ñu xamee lan mooy courage. Ce qui serait témérité li doon audace témérité mooy audace mooy aussi imprudence mu ne li doon audace cesse de l'être dans un service commandé du ko doonati ci ab mission particulière
maanaam li nga xam ne moom moo doon audace avant du ko doonati ci mission yow bi nga war a dox. Le pilote qui risque sans cesse sa vie, dawalkat avion bi nga xam ne dafay risquer dundam saa su ne, a quelque droit de sourire à l'idée que nous faisons d'ordinaire du courage. maanaam sañ na reetaan léeg-léeg parfois ci li nga xam ne ñun généralement moom la ñu jàppee courage. Saint-Exupéry me permettra-t-il de citer une lettre de lui déjà ancienne. mu ne Antoine de Saint-Exupéry dina ma may ma tudd benn bataaxalam bopp jot naa yàgg. Elle remonte au temps où il survolait la Mauritanie. dafay dellu ci jamono ya mu daan tukki di dem Mauritanie pour assurer le service Casablanca-Dakar. maanaam lettre bi ci jamono yi Antoine de Saint-Exupéry doon tukki Mauritanie doon assurer service bu Casablanca ak Dakar bi ci la ko bindoon. daf ci wax ne je ne sais quand je rentrerai. xawma kañ laay ñibbisi xawma kañ laay dellu si waat. J'ai tant de travail depuis quelques mois. dama am liggéey bu bari diirub ay weer ba tey. Recherche de camarades perdus, seet ay camarades yu sanku. Dépannage d'avions tombés en territoire dissident. di dimbali ak réparer ay avions yu daanu fa ay jàmbur maanaam ci àll ba. Et quelques courriers sur Dakar ak yenn correspondance ci Dakar. Je viens de réussir un petit exploit. maa ngi nii di soog a jàll benn mbir mu remarquable. Exploit mooy prouesse. Un acte remarquable. Passer 2 jours et 2 nuits avec 11 morts et un mécanicien pour sauver un avion. fukki naar ak benn mécanicien ma nekk ak ñoom ñaari bëccëg ak ñaari guddi ngir xeetali benn avion. Une petite parenthèse. Les habitants de la Mauritanie on les appelle les Maures. moo tax mu ne fukki naar ak benn di 11 morts. Alerte diverses et graves. ay avertissements yu wuute te graaw. Pour la première fois j'ai entendu siffler des balles sur ma tête. dégg naa ay bal di teeli ci sama bopp bi ngir mu muy yoon bu njëkk. maanaam maa ngi soog a dégg ay bali fital di teeli ci sama bopp bi. Je connais enfin léegi nag fi mu ne nii nag xam naa ce que je suis dans cette ambiance là. li ma doon ci bile bërëb maanaam li ma doon ci milieu bi. beaucoup plus calme que les morts. maa gën a dal naar yi. mais j'ai aussi compris waaye tamit nand naa comprendre naa. ce qui m'avait toujours étonné li nga xam ne daf ma mësoon a yéem. pourquoi Platon ou Aristote place le courage au dernier rang des vertus. mu ne lan moo tax Platon ou Aristote placé maam teg courage ci sàppi sa mujj ci qualité yi. ce n'est pas fait de bien beaux sentiments. defoowul ay yëg-yëg yu baax. un peu de rage tuuti colère. un peu de vanité tuuti mbégte. beaucoup d'entêtement jixi jaaxa bu bari. et un plaisir sportif vulgaire. ak benn neex-neexu tàggat yaram bu banal bu ordinaire. surtout l'exaltation de sa force physique. rawatina ca waru kàttanam. exaltation mooy enthousiasme. mooy aussi fougue. di aussi ardeur wala bokk zèle. Z-E-L-E. mu ne surtout l'exaltation de sa force physique. rawatina ca waru kàttanam. qui pourtant n'a rien à y voir. nga xam ne moo ne du ci dara. on croise les bras sur sa chemise ouverte. dañuy dajale loxo yi ci chemise bu tijjeeku bi. et on respire bien. dañuy noyyi bu baax. c'est plutôt agréable. moo ne neex na lool. quand ça se produit la nuit bu fekkee ci guddi gi la amee. il s'y mêle le sentiment d'avoir fait une immense bêtise. dina ci feeñ yëg-yëg bopp da ngay mel ne ko defoon njombe lu rëy maanaam ngandem toj. jamais plus je n'admirerai un homme qui ne serait que courageux. mukk ci àddina dootuma naw kenn ku dul ku dëgër ku am courage. Je pourrais mettre en épigraphe à cette citation. maanaam li ñu jot a wax sànq li ko dalee ci je ne sais quand je rentrerai ba ci un homme qui ne serait que courageux. ab citation la boo xam ne Antoine de Saint-Exupéry moo ko defoon ab lettre ci jamono yi mu daan tukki Mauritanie moom la doon cité waat noonu. moo tax mu ne je pourrais mettre en épigraphe à cette citation. mënoon na maa teg ci njëlbeenu citation bi un apophthegme extrait du livre de Quinton. benn xalaat boo xam ne dañ koy génne ci livre bu Quinton bi ci benn téere boo xam ne Quinton moo ko def. que je suis loin d'approuver toujours. nga xam ne sori naa ko nangu maanaam waajaguma cee d'accord. on se cache d'être brave comme d'aimer. mu ne dañuy làqu yi doon jàmbaar niki ñuy làqu di bëgg. ou mieux encore wala boog ba tey les braves cachent leurs actes comme les honnêtes gens leurs aumônes. ils les déguisent ou s'en excusent. mu ne ñi nga xam ne dañoo jàmbaar dañuy nëbbu seeni jëf
seeni acte ni ki nit ñu dëgguñu di nëbbee seeni sarax dañ leen di yiir maanaam dañ leen di nëbbu wala bokk ñu leen di wutal ay lay maanaam ay justification. ñaari kàddu yi jàll maanaam on se cache d'être brave ak les braves cachent leurs actes ñaari kàddu yooyu mooy apôphe technique bi muy wax nga xam ne mu ngi ko jëlee ci téere bu Quinton bi te muy wax naan d'accord ci. Tout ce que Saint-Exupéry raconte il en parle en connaissance de cause bu naata xam la ca dégg ba moom mooy nuur ba ca ban ba c'est ce qu'on dit maanaam mu ne lépp loo xam ne Saint-Exupéry mi ngi koy nettali fii lu mu xam la maanaam ci xam-xam la koy waxee. Le personnel affrontement d'un fréquent péril maanaam jàmmaaroo gi mu jàmmaaroo moom ci jëmmam ak benn danger bu fréquent boo xam ne day faral di am saa su ne donne à son livre une saveur authentique et inimitable moo jox téereem bi benn goût boo xam ne bu réel la aussi bu amul fenn inimitable mooy lu unique. waxoon nañ ci introduction bi ne Antoine de Saint-Exupéry pilote la woon ci dundam kon expérience yooyu nga xam ne am na ko ci moo tax xam-xam boobu moo tax mu ne donc tout ce qu'il raconte il en parle en connaissance de cause. waxoon nañ tamit ne daan na ci def ay guerre ak yu ne mel donc risque yi nga xam ne daan na dajeeg moom saa su ne moo jox téereem bi benn goût benn cafka boo xam ne bu réel la daal bu dëggu aussi boo xam ne amul faneen. Nous avons eu de nombreux récits de guerre ou d'aventures imaginaires où l'auteur parfois faisait preuve d'un souple talent mais qui prête à sourire aux vrais aventuriers ou combattants qui les lisent. mu ne gis nañ fi ay récits de guerre ay histoire de guerre yu bari yu wute wala boog ay aventure yoo xam ne dañ ko imaginer nga xam ne léeg-léeg bindkat bi moom mooy wane waale talentam daal mën-mënam waaye récits yooyu noonu day pare ngir reetaanloo ñi nga xam ne combattants yi nga xam ne ñoo koy lire wala bokk ñi nga xam ne def nañ dëgg-dëgg aventure. c'est normal ndax ki nga xam ne dafa dem ci guerre dund mbir mi xam dëgg-dëgg ni mu demee la mu yëg la mu dund du bokk ak li nga xam ne moom lañ imaginer ci téere bu muy lire. Ce récit téere bii nag maanaam Vol de nuit dont j'admire aussi bien la valeur littéraire nga xam ne dama rafetlu lool qualité mbindiin wi à d'autre part la valeur d'un document am na ci geneen wàll qualité ab document. Et ces deux qualités te ñaari qualité yooyu maanaam la valeur littéraire et la valeur d'un document ces deux qualités si inespérément unies nga xam ne dañuy dajaloo ci luñ foogul woon ci lees yaakaarul woon donne à Vol de nuit son exceptionnelle importance. moo jox Vol de nuit njariñam lu kawe li njariñam li nga xam ne amul faneen. André Gide. bon mboolem li nga xam ne jot nañ ko fi wax ni yépp mooy li ñuy wax préface bi waaw bu tijjee téere bi ci nga njëkk a yem waxoon nañ ni André Gide moo ko def xam naa fii lañ koy yemale ba ëllëg ak jàmm incha allah ñu ñëw ak yéen ci chapitre bu njëkk bi bu ko defee ñi nga xam ne dañu bëgg a gànjaru ci baataan maanaam dañu bëgg a enrichir seen vocabulaire bu fekkee YouTube lañ seetaanee vidéo bi buñ xoolee ci suuf ci description bi danañ fa gis baat yi nga xam ne moo xaw a mel ne lu jafe ci téere bi danañ fa def itam seeni synonyme ak seeni antonyme ak yeneen yu ni mel. aussi bu fekkee abonné goo ci chaîne bi ñu ngi la koy wax nga daal di koy def léegi activer cloche bi ngir mën di jot bataaxal bu bees saa yu ñu dugalee vidéo bu bees. bu fekkee itam ne vidéo bi neex na la ginnaaw bi nga ko seetaanee ba noppi ñu ngi lay wax nga aimé ko te partagé ko mboolem say xarit wala boog képp ko yaakaar ne ittewoo na ko comme yow. su fekkee aussi da nga am ay laaj maanaam ay question wala boog ay suggestion mën nga ko bind ci commentaire yi incha allah dinañ def li ñu mën ngir tontu ko. bu ko defee ci noonu dig nañ leen ak daje ci chaîne bi ba beneen yoon incha allah.